Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. man nuyu naa waaw ci loolu lañ nekk mbaa nag si jàmm naka coono yi. alors Demba tey nga ñëw jaala si ki nga xamante ni moom moo di Momy Dany Gueye lan nga ñu mën a wax si moom. Di leen sant d'abord ci teew bi ngeen teew aussi ku ne xam na ni moom suñu xarit la woon xaritu Pendo la ku ne xam na ni Momy ak Pendo man sama xarit la pratiquement yàlla def na li mu def te ku ne xam na ni it lii ñun ñëpp la metti ñun ñëpp am naqar waaye sant yàlla baax a baax rek. alors yëgal nga lii di feebar. waaw yëgu naa feebaru nag waaw nga xam nga feebar moom du lu ñu siiwal mbaa lu ñu wax yàlla moo dogal rek xëy na mu dem ñaanal yàlla xaare ko àjjana aussi. alors naka nga yëgee li nga xamante ni moom moo di triste nouvelle. bon je pense Pendo moom ma ko wax parce que mu ngi may woo ay 5 heures du matin après ci laa gis mu envoyé ma ci laa xam ne vraiment bon yàlla def na lu mu war a def donc. ñu gis ni que moom dafa nekk koo xamante ni si nit la boo xam ne dafa effacé wu Sénégal yëpp dañu koy wax malgré li nga xamante ne moom moo di famille. dafa effacé moom mi kenn xamu ko woon si benn affaire moom pratiquement ñu bëri xamee wuñ ko woon mu ngi tranquille am nekkoon si liggéeyam donc man bi may déggante ak moom yëpp par WhatsApp la gis naa ko gis presque ëpp na ça fait des années te sama événement yi may def yëpp moo may arrangé lépp ci côté à communication ci télé bi aussi lu ma soxla rek mu defal ma ko ci télé bi donc waaw day toog fële fi mu nekkoon Europe di coordonné ak man di ma wax defel ba sama anniversaire bi passé li mu réussir yëpp mu ma naan gis nga lii lañ doon ñaan yàlla donc yàlla def na ko et tout ça ma ne ko yow moom ku baax nga mu yaas jàpp tout le temps noonu lay def quoi. alors discrétion bi nga xamante ni si dañ ko doon nemmeeku ci moom lu mu mën di def rek même muy social bi sax kenn du ko xam lan nga si. waaw xam nga nit la ku mel noonu yaayam noonu la mel papa met aussi nit bu dal la woon et tout ça sama xarit woon papa Thione sama papa la tey bu yàlla defee mu mel noonu ci ay waajuram la ko jëlee parce que ñoom noonu la ñu mel mère Diaga tey doo ko gis si benn affaire bu dul këram ay doomam jaamu yàlla xam nga réglé ay doomam bu ku nekk réglé donc moom aussi noonu aussi la moom mi jël mel noonu moo tax bu ko defee rek du betti kenn. alors ñu gis ni dafa jege woon ki nga xamante ni moom moo di borom këram nekk ci ginnaaw ba sax des médias moo nekk li nga xamante ni moom moo di directrice ba tey mu xëy rek dem lan nga ci wax. waaw xam nga Bougane moo gën a perte ñun ñëpp bu ñu perte moom moo ñu ko gën a perte parce que tey liggéey lu si bari Bougane ci moom la ko joxoon mu gérer ko même ni mu tukkee sax mu ngi nekk si tukki bi di gérer liggéey bi en tant que nit bu feebar xam nga donc waaye yàlla dogal tey la xëy na yàlla waxoon ne fii la lépp mën a yem mu yem fi tey mais ku jege woon jëkkëram la ku doon jàppale jëkkëram waaw. ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ni sax moom mooy yaayam tamit noonu la leen jige woon ba lu xew rek dañuy gis li nga xamante ni moom moo di taxawaayam tey absence am ci famille boobu. déggoo Wally di ko wax nee na ñoom moom mooy seen yaay parce que mu ngi taxaw comme yaay mooy taaw donc ñëw wane lu rafet ay rakam ñëw bëgg ko ba di ko wax yaay suñu yaay donc loolu c'est important waaye tamit ñu ngi koy jaale loolu ndaxte ñun ñëpp la naqar bi dal mais Wally it kenn gënu ko ci metti le ndax ko bokkal ndey ak baay mu nekk mu mel ni comme man ak Pendo rek donc mbëggeel googu dafa xaw a waaw foofu dafa waaw loolu deret bu fort la et donc moom mooy ëpp naqar ñëpp quoi parce que dama koy xool tout le temps rek su may xool moo ko waa moom mi day xool day mel ni comme man ak Pendo rek donc waaw kay ok donc mais métti na daal vraiment. alors mu bàyyi li nga xamante ni moom mooy ay xale yu ndaw ñàkk yaay metti mu nekk douleur boo xamante ni si kenn mënu ko expliquer lan ngay wax si xale. yàlla mooy tëralee noonu yàlla bu yóbbu nit du laaj doomam du laaj papam du laaj kenn waaw ngay gis koo xamante ni day dem pour matu génn àdduna doom ji dund waaw tey ku nekk ay xalaat naan kan moo war a nàmpal doom ji kan moo war a yokk doom ji yàlla fekk yàlla sóoraal na ko yoroon lépp boppam donc tey xale yi mu fi bàyyi tey xam naa ni yàlla dina leen kii te aussi nekk nañu aussi ak seen maam bu leen bu mën a yor
yor ay njaboot nekk nga aussi seen papa aussi bu responsable bu mën a gérer aussi njabootam pour man yàlla daal bu fi jiitoo sax nekk yor lépp daal vraiment man pour man bul tiit dara quoi. alors est-ce que jotul tamit ñu delluwaat ci suñu borom malgré li nga xamante ne moom moo di coow li fi amoon lépp di diggante Alioune Seck ak mariage am beeg yu demee noonu mu nekk koo xamante ni si moom moo leen liyee woon moom moomi mën nañ koo wax tey mu xëy rek tàggu leen est-ce que jotul tamit ñu xoolaat mbir yi. bi ñu waree dellu si yàlla du tey di yàlla chaque jour mu wan ñu boppam de ñoo dëgër bopp rek de yàlla chaque jour mu wan ñu ñun ñooy def lu ñu saf waaye yàlla moom noppi na donc sant yàlla rek ñaanoo ko yàlla xare ko àjjana. merci beaucoup jërëjëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.